da wax ni ci mu kallaf bu defé lu mu wurta def ba yeg ni def nako lam la tege moy wayat rukal mahsiyata fi sa'atiha in kana mutalabisan biha na baye tiaxan yoy mu nekkon sur place heure bi mu yegé ni limu def baxatu ci heure bi tay tay ji tay sama doon deg ta mom mom dafa defi da ko soxal na wa soxna ñu ka l'islam dab na ma de sama digante yow fi la ma neem yalla gënal ko ndaw si ndaw si bu degon atté bi na dem ci waji ni quoi atté l'islam dab na ma de yalla ma la gënal parce que ko na ni nga wotu sa bamet sey bi jeex nuy def mu ko nan taggo ta xaar yalla bu ma seyate bu ma taggo wala demal bo amate jëkër bo taggo te yene ko nak jëkër joyu ma andal non ma atté bi bay moy gi ci sasé bu fekke lol nga dan def moko amone am nekkale ñoo bokku ñu atté fofu non parce que nekkale la yoron ki yoron nekkale sa yu déggé li nga xamni nekkale dagam sey pire mo dagan ko amone as ndaw moy li ngeen di tuddé ab gel di genn rek di genn rek di genn rek te doodu gumbu fo dégg ñu nañ genn kañ ñuy genn max sama waji rek han ci sa sé nga xamni genn gogu yalla andu ci duggu len dem séti bay yi ñu waxtaan yu may nako ci biir neeb bi mo gën di genn bay ko ci sasé lool moy l'islam sante yow borom gel bi yow borom nekkale bi yow mi yoron ndaw so su nga xamni wasa nga ko ñetti yoon li moy sa atté ci diine l'islam moko lexé ba paré nak nga tuup fassiyene jaamu sa borom nga def ñaari rakka yow mi don tiaxan lo mëna jang ci alcorane ginaaw fatiha baxna waye su la nexé nga def fatiha def ñettaful wala ahad ben rakka ñu ga def fatiha def ñettaful wala ahad mi ñaar rakka lolu mo gëna yom wala nga def fatiha ak kula la ahad ben rakka ben yom ak fatiha kul ya kafirun ci ben rakka mi ñaar bo mané lolu so mënul ben ci li top ci yoy nga jang fatiha rek batay baxna la salata liman lam yaqra al fatiha ku julli ta jango fatiha julli ga baxul waye bo jange fatiha amon lenen am nga julli dengo nga def ñaar rakka sel man nga def astaghfirullah lo man waye suma ko don limite rek yeurul gu da nga def 1947 fois 1947 su ko gëné moyen baxna su dé 70 baxna su dé 66 baxna su dé 11 fois baxna nga ni yalla li ma don def xawma ko won wala même xamone nako waye dama top sama bakken tay dama ci bëgg genn ma ngi ñaan nga genné ma ci moy kep kuy moy yalla yalla ma ngi ñaan nga soppi sama xol tegal mako ci deug tek ma ci sat mustaqim genné ma ci moy yalla te dibbali ma ci parce que mënalu mako sama bop parce que li ci sa kanam muy jigen ji mo la prolé wala budé jigen gi amna gor gum gum lol bam dominé ko wala banéxam yobou nako ci ben côté bo xamni mën ta résister yalla mi xam bu la poussé nga jall nak ngay ñaan mu dimbali la ci lol bu do ko gëm suñu bam raxas xol bi mu genn ci ngeen di do lawas de cerveau mu lawas la sa xol nga bayyi lol nga ñaan yalla suñu borom bo juddé jigen fa ñaan ko lol saxoko nak ay fan budé fo xamni man nga fa déménager wu nak nga joggé fa xam nga dama luy won ci koñ bi rek man luy kep la def am fi am ngone mo xani ci biir kër gi mu dëkk la luy té ngone mom dafa garawa garaw duma tuddu tur bu mag bi fum la romb rek sarmé la daanel xam nga noy def da ngay tuddu nak tak sap sat ndax ginaaw mënu ko muñ bu la rombé mo amna ay système mom ndax la dégg na ko xani néwon na say ma ko woné ginaaw dina ma top fexal bu bul fété ginaaw ginaaw ki kanam gi rek oké lé kay graw ta bu ngeen assis bu ngi dem buntu keur ba di dem ni neen ni ndax ndax namuy doxé tax wa té lol graw mari ci dëkk nak da ngay sét sa wolis nga defar ko am jek nga genn tax ko dem R100 bu la né fo dëkk ngi neko tuma ties wa oké bo gissatul yalla dimbali la sansé piece bi nak deug la wa boko defé suñu borom dimbali la ci mom ginaaw fu mu la romb ngay gëssu fu yow mom té jël yu bari baxul day tourmenté bof ala kan ngi non lo lay digal koko inshallah ak barakallah ma sha Allah
wa mbokay lol la len fi jëlal won mu yeen bokk mom nga xamne mi ngi espagne na len tay wa espagne ñoo ayé yag na no ayé waye bu tay bi dafa raw bokk mom ñu diko wax lolou nonu de nga li señ bi wax donc ñu day ñaanal yalla nga genn ci lolou nga nek ndax ñak ñepp am yalla mo gën lepp nit am comme xamuñu kañ la ak nakal ak nañ ñu diké dañ top yalla ndax mom rek mo woor muy ndaw ci di waji teet yalla musul ñu ci nit ñi ndax sheytaane mom fepp lu ñom mag mu baax muy wax xadim rasul wax yoonte bi nak la firi waye benn jigéne ko questioné won laaj bi dafa bind ci wasiyatu pende job benn soxna bu tuddu pende job la doon dalon waar ci neegu seen ci muju wax ja muniko na nga gor gor lu kat ndax saware jigen nya fay upp te lo realité la yentibe ko sallallahu alayhi wasallam ana lo warna ti do jigen ni ngeen ñu uppi aduna gi non ngeen ñu uppi fo yenn yalla bu ngeen ci bok ndax ngeen ci bokke man dina son ndax amin lay lay ngeen borom musor ge wala borom mal fo bele nañ mu ko andi wallahi amin bimu waxe lol soxna seniko ah moné bu même buñ fo appé ñun jigen yi sawara dana am ay goor mune ko waw waye goor goor fa gis borom musso yak fa yobbu giso giso feccu kay yi nga xamni dañuy wax ni goor 10000 jigen 0 assi lol nafex la ku ne place lay jël pa femme libre kon mu ko bok goor ku ne 10000 am 10000 francs lay wax paye jigen mom libre do fay fay nga parce que sax acte de présence bi nga def ak li nga am yow comme setané nga yow fo né gaay fekk la fa yow lol nga pass deug la ak lu jigen jigen xa setané ngeen bal xana nga mel fako ba muuru ba melni waye bo mën ta xaba mel fako di danser la dé ala quoi motax ñu ko mom femme libre parce que woor nako ni moodu mom bu yegé ni nga woné ci biir fokk mu dag bass ñom inshallah té bu doon goor ci sax seen ci let ma kenn du len sét ci mom dé ma am goor gu fecc ba ñak day xéñ ñu wax ta fex waye kenn nu mer rek té légui ni xawal légui nga xam ni sumé ko bo mo gëna graw yalla ñu yalla musal ci bofu amna tout bu bes bu ko sénégal tuddé yow xam nga sax xam na am bis may sét seen affaire bi kess ko ci xam ko ci jël dégg ko non légui nak waji ni soxna ci ni seigne touba jigen dañ fa bari waye goor ñi tam dañ fa ñew seigne bi ni goor go fa gis jigen ko fa yow pour waré ko mu tak seen ko aljana tam goor ñaa fa ëpp mu ne ko waye jigen dañ fa dem mu ne ko jigen go fa gis goor gu baax ko fa yow xol lolu kon sawara goor go fa gis jigen ju bon ko fa yow aljana jigen jo fa gis goor gu baax ko fa yow nga ko jigen gu bon day yobbu goor sawara goor gu baax day yobbu jigen aljana bay mo sakani da ngeen mom moytul jigen ni bandi keur gu mu nek soppi len ay kelb non la ko waye ci wayam la bay mo sakka moytul len ma jigen ni bandi ndax keur gu mu nek soppi len ay kelb bone ci moy seigne massa ko mom moy jigen ni da nga deg bu ko soxni degge di nga yemu ci mom moytul len ma jigen ni bandi ndax keur gu mu nek soppi len ay kelb non la wax non kon non nga wax non rek moy li fi nek ñu ñaanal leen ñoom ñu jëm ci ak gën te nek ci yoon ndax gorum hurul hin do ko deg mukk ci kaw suuf hurul hin foko deg jigen yalla neena gudna ay secours yu bari yobul na aljana parce que aduna jigen ñepp ñepp ci ñoom kaar bi du ñew aljana te fokk gor ñu am luñu denc yalla teug yeneen jigen denc leen ño xamne lam yat mismuna insun khablahum wala janun dañ leen na paquete kenn la lagulé goor gu lijeenti bañu aljana ñu may la ci ñooñu han ah tay lool nak kon secours foko deg rek li nga yor wul wo deug la kon soxna yi ma ngi leen di ñaanal ñoom itam di leen waar ñu goor goor wut ay reference yu bax ku melni mam jaara busu en las ne 1400 dañ ko dugal negu sey budé légui ci ñu ni mariage précoce mu 3300 la am kenn aduna kon 500 fukkat ak juroom ben la sey produire lu tolni khadim rasoul cheikh ahmed bamba
mamour diara ak ñaar ñettela gañu seigne abibou ak kenen fukki at ak juroom ben nga def tarikhatu mouridiya ku ko meuna fondation bu ton nonu nga jur ko ñoñu ñu mat nañu reference am nañ aduna am nañ alakhir tay touba moy deuxième capital tep talibé ko sanc ñaata président fi nek dara république kenn sancu fi ben ben première post première père ci ben al toñu mo nak damay laaj président senghor ban deuk la sanc ci sénégal gi ki di jankatu tuab la xana xamnako ci président de la république la won mo la nexé bayiko fi dem sétami françois mitran ban deuk la sanc deuk mom fuñu defar ba nopi kep ñu ñew ni toku ci kaw fi lañ fekk palais fi lañ fekk photo yi fekk fi constitution bi ak caisse noire bi lolou yow ko la faté nga dem lolou du njambar de sens la nak mais du licence nga xol talib yi fi nekkon seigne touba dem ba ci digg all ba nga don ndongam daara kep pour sakete gi tax ak xer samp fa ben keur bu ndaw bam nek deuxième capital ci rew mi xala lolou sen bis kep ëpp na fi ne 15 milliards fi mu nek li nga xamni rek ku ton yoon mourid mo nga tok di ko fekk bokut li gay yo ab talibé nga non demal tawone gi nga xol ben dongo daara bi fi nekkon bu ndaw mu wax mawdo yaayam 3 mois rek la am ci niegu sey ñetti wër papam gën aduna amatu kenn xolal ton ni nasir haq bil haq ji am ci senegal ak bitim rew turu tawone ni mi siwe ta fi la ko fekk santul tawone dafa wutun keur kep wa xolal tay nam de pencem xol jak saw xol ay numari lolou la produire mom ana president diouf bi fi nekkon fo deg post premier père ci kaw souf mi ne dekkam kera bam mi takke kera ban ko ne wacce sun dekk la takke bagage bi gën dekk en tant que président de la république dama joxe message exemple rek ana waji ndono ko wad barki de mo ndjay biko gay wedde labli ñi dem dam dem france xom ban koñ la nek sax waye mungu gis na kérok ñu nan fam am auto bu doon jël xoma da ko lepp xomo ci waxe journaliste te yef lu melni am rew fukki at ak ñaar fo won la rek say rek bati yalla rek ka jara andal han waaw waxuma la mag ñi mala wax waye nañ set seeni doom bo deme belal seigne blane mbake ko mu bo deme ndindi seigne fallo ko mu bo deme boustan seigne abdou khadir ko mu bo deme baghdad gassali ko non bo deme daru musliman kerno ko fo dem fek nga ben talibé sam fu dekk bo xamni aduna bepp ngay daw di fañu suwa ngon ko suuf ci ñi mala wax lu tur wi re jigéné ndé ku ñepp di wut ñepp yaakar su nit ñi xeyé déko rang lu way yor jox ku ne bokk ci japp ni ko gis taxé ku ko jur aïssa mo yaay lool ban valeur ko nañ roy ñoon bu jëk boy jëw jigéen da nga na borom kumbasi ñu xamni ku jigéen ngay wax boy jëw goor nga ni borom tubay ji légui nak borom kumba mom déggato té mom wir nañ ko fi na xamé tuñu borom tubay ji da ngay dégg ndax ñom ñepp ko sol légui na jigéen délu wat ci kumba sa ñu xamé ko mo taxal mané jigéen gu jigéene goor délu ci tubay ji woon nañ leen di xamé kon soxna yi ma ngi leen di dénk lool dom ju bax da na jaral jigéen lu né ndax batu aduna ak atem pinch ak ceb alakhira waye legui wutatun ko na neex rek ndax doomu khalis wala ay keur wala auto wala yi nga xam day rap ma nga day baye ko fi yow mi bëgg lool loko wut fatel ni na nga fatlikou ni dom ju bax jëkkeer ju bax aljana dara mën ko wécc lool mo doon damul jigen dom ju bax jëkkeer ju bax aljana lool la yëne tabi sallallahu alayhi wasallam dan wax soxna su goor gu am soxna su yiw nak gañé nga yalla nako yalla may ñepp waye borom soxna su am jëkkeer ju bax gañé nga soxna da nañ fop seen lamuy tekkal ma yeen daan yor fekk nitum yalla nga ne ko dama la koy jox addiye nga jaay ko cyanema xamna jigen ñu bari ñuko def fi ci rew mi tay bo demé yof layen kan fa fekk ab yonent lañuy wax ni mom la mam ku ma doy ku la waxon yaayam nga waru demal set soxna aissatu jank yaay bay ñass togu lax rek fekk goor gu bax yet ko ko fekk bay bi mako togalal diw lax mu dem mu boole ci biatan diko ndax bëgg ko mu lek lax bu nopi jangale tar bani waw ki kay koy bañ
xolal tay baye ñass ci aduna fo dug ci rew mi wa du ngeen roy ñoñ han allahumma amin arwa wa ala jasadihi fil ashsha wa ala khabrihi fil khubur wa ala alihi wa sahbihi wa sallam amin fakke jeere ngeen def mbokk yi waxtu bi dab nañu kon ba aljuma inshallah rabbi merci jeere ngeen def asa ñu julli ana ana ji